salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm ñu bàyyiwaat xel rek ci yi te li responsabilité je dirais électriciens yi ñoom ñoo war a gën a jàpp ci sécurisation maanaam askan wi maanaam fépp fu ñu gis lii ñu jël seen matuwaay jël seen testeur bu leen yàqamte ngeen jël seen testeur ngeen testé boo leen amul scotch ngeen ut toile jéem a xool noo leen koy isolé. Donc baax na ci ça peut sauver des vies quoi en fait mën na aar doomu aadama parce que dafa yàgg surtout nawet période nawet bi muy lor ay mala ak ay doomu aadama surtout booy taalibe ak yooyu noonu donc ñu ngi ngeen gën si bàyyi xel parce que sénégalais yi xamuñu danger yi waaw mun nga gis fii nga foog ne amul dara nga ñëw laal koog yooyu te loolu surtout xale yi moo tax boole foo leen ko gisee rek ngeen jot ci ngeen bàyyi ci xel daal ñi am jot ñu bàyyi ci xel jël seen testeur ngeen testé wala seen VAT l'essentiel ngeen def li ngeen mën daal en attendant waaw lii dañ doon doxantu gis ko ñu ne noonu nañ ko testé parce que wóorul bi ñu ko testé ñu gis ne am na courant bu fi jaar voilà donc ça peut sauver des vies quoi te loolu rôle électricien yi la en fait ñoom ñoo si war di bàyyi xel parce que population bi moom côté courant moom ñu si bëri seen xam-xam màccu ci daal les risques d'électrisation d'électrocution ñoom luñ ciy bàyyi xel bëriwul donc ñun techniciens yi ñoo ci war a bàyyi xel on va dire que c'est terre à terre mais bon ça peut sauver des vies quoi voilà ñu siy bàyyi xel rek parce que boo nekkee si benn population moom lépp lu leen di aar yow jëm ci dox daal waaw jéemal dox ci lépp lu leen di aar voilà après nag signaler ko nag après boo leen isolé ba pare ngeen signaler ko quoi waaw parce que bëri na lu nit di xeeb te mën na sauver nit quoi dañ ciy bàyyi xel te lii bëri na trop partout au Sénégal bëri na trop. waaw aussi di ñaax autorités yi rek ñu gën ci bàyyi xel yi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllum maanaam kaaraange doomu aadama yi ñu bàyyi si xel bu baax a baax parce que bëri na lu muy am ci partout au Sénégal da nga koy gis te nawet bi lu muy def ci ay dégâts bëri na bien vrai que information bi du jàll mais nawet yi genre yi nii lu muy def dégâts bëri na trop donc nañ koy isolé waaw même ñiy dindi poto bi buñ ko dindee ba pare ñoom nañ ko isolé ut benn jumtukaay buñ ci teg nit yi xam ne fii boîtier la wala benn niche buñ ci teg pour sécuriser ko waaw jaa ngeen jëf